Amis et internautes STV, nous sommes là, nous sommes ici à Daral Bumbour. Nous sommes ici à Tabaski, nous sommes ici à Daral Bumbour. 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 Nous sommes ici à Daral COVID-19 créé ou ben problème ci li nga xamné mom moy ci xar yi nga xamné mom len wara tabaské nax ñoo ngi ñew wala ta num fi démé ci Daral Bumbour dañu dugg ci biir rek xol ñi nga xamné ñom ñoy jaay xari internetu STV kon ñu len ko waxé won rek ñoo ngi fi tay ba tay ci Daral Bumbour ñu ñew rek ku nekk xamné né ay fan mo dess li di tabaski bi ñew ñu ñewon fi cette situation bi nga xamné Daral bi nekké nako manam nak xari ñoo ngi ñew wala tamit moma covid-19 bi ñu nek nak créé wul ben problème ci li nga xamné mom moy xari ñew wala xari jar ma dajé won fi ak ben opérateur pour ñew lek nuyu ko waye tamit mu indi ñu quelques clairages de situation yi nga xamné ñong koy dundu fi ci Daral bi salam aleikum papa nuyu neen la wa aleikum assalam nuyu na len yeen mbokki STV yep di len dalal jamm ci Daral Bumbour donc di la tatagal di len wax ni dal len ak jamm di la jajeufal papa ci dalal bi nga xamne dalal nga ñuko fi ci Daral Bumbour ñu ñewon lek tay pour xol situation bi nga xamne Daral bi amna ko nak ku nekk xamne ne ay beusa dess li di tabaski bi ñew ñu ñewon laaj la rek na xari ñoo ngi ñew wala xari ñew neen ba pare donc xari ma nani ñewaguñu li ëpp di ci doon ñew ci heure bi manane xaj bi sax duggagul bokku na ci nak xeyna febar bi jaal bi fi nekkon ci wéri yépp bokku na ci problème frontière yi ñu arrêté won bokku na ci problème marché yi ñu arrêté won parce que julé yi ku na xamna ni sen fonds yi ni ëpp li ñi liggéey ñu ko ci amé won ci luma yi té buñu tejé luma yi kon donc liggéey bi ni mo warona doxé dotu ko doxé té ñepp ay borom kër lañu donc ñu ci ëpp dañuy seeni financement ci seeni fonds de capital dañ koy dépenser wu ko waye tamit ñu gis ne fi tamit amna ay xar mën neen wax ne amna ay xar nak ñi di client yi tamit ñoo ngi ñew jënd ci waaw client yi ñi ngi jënd ci mais jënd bi déméwul nonu parce que moy li ma la xari donc c'est prix man na ni comme buñ ko xol par rapport ak daw prix ren cher na parce que niñ koy jëndé mo cher parce que moy li ma jafé jafé yi am parce que mono jëndé fuku di jaayé fuku té fuku yi ngay jëndé da fay cher ci ki koy utiliser ba tellement da fay cher parce que yow li nga koy jëndé fonds bi nga warona mëna am pour jëndé ko am ci capital bo xamanteni ni di nga ko mëna jaay gis ci sa bop askan bi gis ko ci bop donc amo fonds bobu waaw ku doon am ay téméré xar bo démé ba am juroom fukki xar xam nga ni donc nekkul sa liggéey mëno ci génn donc lolo waral xari gëna cher manani waye tamit nga yaakaane nak cher bobu xari cher ñi di commerçant yi waraluñ ko nak bo gisee da ngay gis xar bu ndaw sax du mo dara ñu ne le plus de 100,000 nak lolu tamit gisone moma yi ñu tollu commerçant yi ñoo jël ay xar yi tek ci taxi nga xamne population bi sax bu ñu amul doole tuuti duñ ko mëna fay waaw lolu damay deggal sa wax parce que wax deug yalla man en tant que jënd di jaay mom lay def métier mais bokku na ci ñun li ñuy jënde moy cher li ñuy jënd moy cher parce que fiñ ko wara jënd ci kaw bo démé pour liñ ko wara ni fa xari doon wacce ak ni nga ko mënono joté bo mën ko indi fi mu yombut yombatul nonu donte taxi yi dañ na mais nit ñi donc fonds capital yi nga xamé seen ni mom dañ doon am yobbu sa lu mat say 7 millions dem jënd koy xar mbala 2 millions mbala 1 million donc comme marché yi ñu tejoon liggéey bi ni warono doxétul nonu ba donc xaaliss bi nga yoron pour war ko jëndé xaaliss bobu yeb da fay muju da nga koy utiliser wat lolou doy bok ci li nga mënon jënd doto ko mëna jënd noto STV dañ leen di fatali rek ne batay yeenañ ci Daral Bumbour ñu ñëwon tay xol situation bi nga xamne Daral bi tëddé nako waye tamit yeen condition la ñuy dundé at xari ñu togaat ak benen jaay katu xar rek pour waxtaan ak mom ci Daral bi xari at ñi nga xamne ñom ñoy jënd kat yi salam aleikum papa nuy neen la wa aleikum salam feyna la dalal la ci Daral Bumbour
dila jaajeufal papa ci dalal bi nga xamne dalal nga ñuko way dila laaj rek fi yow fi nga yag di jaay xar wala c'est la première fois ngay ñew ci dara bu mbur di jaay fi xar depuis l'an 2002 ma ngi ci daral mbur depuis daral balé bo daral bi fi ma ngi fi ci daral mbur yag na fi té xamna fi bu ba xamna njolo sénégal bu ba waaw période tabaski rek ngay ñew di jaay fi xar wala yow fi ngay nekk tout temps man mom demay dem di ñew mais amna fi place min na fi mais fani nak depuis corona bi ma ngi won ci Allah bi di dem xoli ay xar ndax ma am ay ciogal yo xamne ñew nañu téma yew jolay ñu wara comporter wo ci liggey bi waaw ndax li nga xamne mom moy ciogali bi ñu ñew amo len problème pour indi ko fi amo len ben problème bo xamne problème taxe la wala non légui mom taxe bi arrêté nañ ko depuis le 15 vers balé bo le 12 juin mais lolu mom amul ben problème ci taxe bi jafé jafé bi kay moy sécurité bi ak lo xamné tali bi gis nga numu démé viva bi amul doda amul dara ak njabot bi ak xari ak yépp moy jafé jafé bi té dañu bëgg ñu jappalé ñu bu baaxa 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 baax mais xari mom dénañ ñëw mais prix mom wax dëgg yalla mi ngi cher ma ñëw ak yow ci prix yi nga xamne ni yi nga wax ne cher na nax inspi yow ne nga taxi wañi neen ko wacc na nax tamit prix yoy cher lan moko waral xam nga benne corona bi nu mu fermé frontière yi ñaarel bi du sénégal rek mo fermé frontière mauritanie non lay def mali non lay def té xari yo xamne dañ doon gëna gis doon gëna ñëw fofu lañ doon joggé ndax té xaru sénégal yi tey mo fi gëna upp xaru mauritanie yu bari wuñ fi xari mali tuuti mo fi am té mauritanie bu xari ñëwul dara du mëno xari prix bi duñu mëna wacc bi nax biñu nax buñu ubé frontière tamit xari mali ñëw yeneen yi ñëw nax di neen xacc fi ni ci daral bu mbour waaw lolu wax deug yalla bu amé duñ fi xacc parce que boy xol ñun ñi fi nek rek danaka occupé nañ ko té parce que manana ñi fi nek ñun wa mbour kessé ñoo fi nek donc wa mali da doon ñëw wa mauritanie da doon ñëw ak yeneen dekk ak ainsi de suite mais lolu mësna ci wax ben réunion ba wax ko préfet mbour mané ko est-ce que prévoir nañu événement pour bu ñu tollé ci événement ñu mëna am bayal bu ñu mëna accueillir suñuy gan pour ñu mëna liggéey ak ñom lolu waxon nako mais jamono joju préfet xeyna amaguñu won disponible pour terrain buñu jox donc parce que fi jakarlo ko daralu mbour mi ci satado bi ni ñun bir daral bi ñun buñ fi nekkul événement rek ñun rek xajuñu fi événement rek ñun xajuñu fi donc chaque événement kon dañuy génn ci biti waaw événement ku yok sa bagage da ngay génn ci biti kon bu ay étranger wër ñëwé buñu wëré ñëw ñu war leena dalal donc da fay saturer surtout problème godron bi talibi mom vraiment gis na ci yoxen ay risque la yox vraiment war nañ ci gëna jëlat suñu matuway mbala dara di ci xew parce que nit bi jall bi ak génn bi parce que ñu talibi boy xol nit ñi dañoo tek en face talibi ñu jakarlo auto yi wara dem nit ñi war di bagante te lolu vraiment dafa laaj surveillant bu marsak quoi lolu ma ngi ci doon appel ki monsieur le maire ak préfet comme ñu gën ñoo dimbalé ci côté bobu ak police bu mbour quoi pour ñu gën ñoo dimbalé taxawañu ci lolu quoi nak tay tamit li di daral bu mbour soxlawul ben financement bo xamné gouvernement bi war nako ko financer pour jappalé ko pour mu yaatal li nga xamné mom moy daral bi waye tamit def ko ci conditions yi nga xamné yeen ñi nga xamné yeena dëkk fi biir mbour di ngeen ci gis seen bopp étranger yi tamit bu ñu ñëwé ñom dinañ ci gis seen bopp waaw lolu mom ñi ngi ciy dox at yi yëpp ñi ngi ciy dox ba préfet yone won na fi fan ye daw ñu def fi ben réunion mais biñ leen waxé suñu problème né leen ñun fi ma suñu jot financement amono kenn si ñun ci ñu ben élément bo xamé seen ni joxon nañ ko fils bi nga xamé seen ni ci lañ warona amé financement mais mom daf ko téy won mi Amadou Touré ba lolou waxtaanon nañ ci néna parce que momi daf doon xaar ku ko ko laaj ta bobu mama bobu daful réunion pour woté même biñ ko waxé kérok dak waxtañ ba wax nañu ba ni ren dinañ ñu dafal financement waye ba tay financement bobu ñun ñi fi nek di liggéey kenn gisagu ci sa bop joxaguñ ñu dara quoi ci financement bo xen man na tax suñu liggéey gëna mëna yok bañu mëna indil askan bi lo xamé seen ni surtout population de mour den leena mëna indil jur go xen dina doy waaw lolu mom kenn joxaguñ ko na xaru mali yoyu ngay wax buñu ñëwon tay duñ leen indil problème yeen pour ngeen mëna jaay seen ciogal yi ngeen indi
lolu deggal sax dana wacce touti prix bi mais téréwul ñun dañu jaay mais dañu gestu client yi ci gannaaw takté Sénégal ñun ñep ben bop lañu ken du len mëna har ñaar jaay kat bi ak jënd kat bi ño bokk ndey ak bay man tay mën na yor ay har mais suma rak yu nekkay benen go yoruñ har mais ñom dañu jënd mo ala kulli halin ministère élevage bi mi ngi ci def effort takté jitu galle ay nabe bi yokko nañ ak mom dembuti waxtaan ak mom ci mbir mi nan lay xari gëna yokko sino xari danañ manki avaver bi taxaw waaw lool ndax jotul tay Sénégal di fournir li nga xamné xar bo xamné doyna ko ndax inspire ni gëm né né xaru Mali wala Mauritanie bu ñewul mën nañ wax né liñu gis fi ci daral bi mënul couvrir besoin population bu mbour yépp ndax tay jotul Sénégal yema def effort yi nga xamné mom moy fournir bopal xar pour tabaski lolou mom jotton na depuis avant 2000 waron na am amna djego go xamne gaay ñu ngi ci dox bu baax mais lutax bo leg mënul antu xayna moye yu ñoo manké dacte dañu bay pul yi samay rek ak xar yi té amuñu moye amuñu doole lo xamne mën nañu tay indi lo xamne dana doy Sénégal fokk yene rew ñew di jappalé té warul won am ben yoon warul won am mais nak ñu koy xol ci ministère élevage bi ñu ngi ci ubbi ay waxtaan fi bo ci luma yi fu ñu mëna nek dana ci jema waxtaan wat pour jema def non fi ak ñaari at ñetti at bu ben rew ñewul sax Sénégal mono té rew mi ci tabaski bi fi may daana leer gëw rek moy client yi na xamné na ay fana dé ci tabaski bi nak ñi nga xamné ñom ñoy client yi ñoo ngi ñew di jënd ci waaw ñu ngi ñew bu baaxa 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 baax ndax té ñu ngi ñew samedi ak dimanche ak touta ngone yo ñu ngi ñew mais lu ci ki na xari ñoo hawa ser rek mais ñu ngi ñew di dem di del suwat ndax té né la commencé won daw rek mo mu hawa am problème tout waaw donc yaakar ngeen né fi ak tabaski inshallah li ngeen fi indi ci ciogal mën na jeex waaw inshallah rabbi yaakar nañ ko ndax té waxtu bi daw indi won nañu juroomi témer har ak ñaar fuk ak ñet mais jeexona bo manké même ñu reen amuñu juroomi témer ñetti témer ak fuk ak juroom ñaar donc lañu xayma am ci har xam nga am nañu moye bu bokul mais yaakar nañ ni dal dana jeex soobe yalla té lolu sax amna luñ ci jaay bo bari ndax té commencé nañ ci jaay 95 waaw manam dal ay ñaar témer ak lu tek rek ci luñu mom mais dem nañ nak luma yu bari di xol mais xari nuñ doon mel meluñu non de waaw dañ lay jaajeufal papa rek di la wax nga wax sa dernier mot waaw jerejeuf di len di sante sen radio bi ak télé bi ak yeen ñi ñew tey tew fi di ñew waxtaan ak wa daral mbour ndax té daral mbour ci Sénégal la bok yeen tamit def nga li ngeen di wara def ñun tamit ñu ngi jema def luñu wara def jerejeufal na len ñaanal len yalla ñu tabaski ak jamm fekke ne gene dewen té ñepp jot ci xari soobe yalla ak yone TV dañ len di wax ba tay rek ne yeen nga fi ci daral bu mbour ñu ñewon xol situation yi xarita de fi ñu ñewon fi rek dajek benen jaay ko du xar mom tamit bëggona xam rek condition yi ñu dundé fi ci biir daral bi nak xari ñoo ngi jaar nak client yi ñoo ngi ñew aussi salam alaykum señ bi nuy neen wa ñoo ngi leen di fay di leen xiar di leen jox seen wacc way te di leen dokkel di leen massaw choono bi avec ça li ngeen def ni amna solo torop pour client yi xamne xari amnañ ci daral bi mais client nak dañoo régulier dañuy ñew rek waxale demat mais xar mom pour l'instant amna mais yakarone li client yi di ñew waxale demat na nekul ne prix xari ñoo cher ba nga xamne ñoom seen doole attanu ko cheraguñ pas tellement parce que bo xolé xari fi ni amul bu fi jar 200000 da xari ma nga fi nek ma sha Allah ay 150 120 130 prix bon prix la wax deug yalla xeyna peut-être xaliss mo amul ak corona bi mais client yi bëgg nañ ñi ngi def seen sondage di dem di waxal di dem ko ñew mais au fur et à mesure xari dinañ jar bu soobe yalla ndax yaakaarol ne nek ndax yeen xamne ne ay xaru yar ngeen di jaay ndax amna prix yo xamne bo len ko jaay di ngeen ci genn wala waaw xar mom mëno ko jaay ba genn ci plaisir bi lan la moy dajale xaaliss rek la mais xar mom bo xolé une année li ngi ci def yep mëno ko dajale wat bam genn plaisir la rek ak amour moñ ci baye mais du lenen pour satisfaire ñen ñi xamne amuñu sécurité fuñu denc xar pour lool dong la de yow tay xar yi ngay jaay prix bu ci gëna ndaw at bi ci gëna makka ban la wa bo xolé ci te wa dila jaajeufal ci réponse yi nga xamné apporter nga ñu ko dila wax leen nga wax sa dernier mot waaw lima wax moy client yi nañ gëm né xar amna te ku ci jënd nak na nga téla jënd bu baaxa baax parce que sénégalais da fi xaar dernier moment te dernier moment lu am rek mom moko jur
comme déjà xar amna té léna jënd denc même bo lé amul ko lén dencal ngén jënd baay fi jëfé xont mo gëna nice ngén dem ba ci ciopanda nga xar manki wa parce que kèn xamul xar ay mbiram mën nañ dem ba dañé moment mu ñak parce que corona bi kèn ñëmiwul dem fenn kèn ñëmiwuta ñëw parce que daaw xolal corona amul dara amul té téwul xar dafa manki kon ren bu corona amé ñu tëj frontière yi kilay nañ soralé lool tam aussi comme xar amna nañ téla jënd rek nopolo dama lay jajeufal rek papa waye dernière question bi may ñew ak yow rek moy nak fi daral bi amna sécurité nak gis ne né fi amul ben barrage bo xamné rek amna fi nak ta ñeen ngi fi déposer seen xaar nak amna sécurité bo xamné goudi kenn mënul ñew durgu samba boy def li nga xamné jaarul yoon waaw ba barki dem rek loolu nga wax non rek ma ngi rombu ben bass ci tali bi ñu ni amna ben samba boy bu fa duggon difa jema djel sen alal ba ñu japp ko ba joto jotante ak mom waye loolu lepp comme li ma wax rek police surtout événement yu melni ñoo ñu warona mëna jappalé jox ñu élément yo xamé seen ni dañ fi nekkal guddé ak bëcëk ba kenn ku ne sa alal dina mëna ñong donté budé luñu fay sax bon bu ba ñu sét sax luñu mëna fay lo xén bi dugg ci caisse état sax ñu jëm ko fay parce que ku tek nit fenn diko samlo salal yon la nga fay ko parce que fanane xol di las xol salal lolu yombul ñun amnañu ko fi def mais lolu bir dara rek la yam ñun amnañ ko bir dara la yam ñun ñokoy fayal suñu bop ñokoy lajal fi suñu bop ci bir daral fayal ko suñu bop ñoy jël suñu element bur jox ñu element donc événement comme li na xam dañu genn ci mbedd mi lolu kenn ku ne yaay fanan ko gis mu bass rek yaangi fanan ak say element ci bir say bass di sam sa alal mais bo ba legi police aussi jël risque yoy pour gérer ñuko quoi wa fa di la wax rek nga wax sa dernier mot waaw ma ngi len di jëf jaajeufal yeen ten reportage bi ngeen def yeen wa STV di len jaajeufal parce que li moy yoon dem ci askan bi di xol li ñu jafé ak li ñu manké ñu ci waxtaan di ci partager wu bu ko défé képp ko xamé sé ni man nga ci duggal sa loxo nga dimbalé ñuko lool do nga mo taxol ñu ci wax mais du la nen quoi di la jaajeufal di len jaajeufal yeen ñep quoi di ñaan yalla sen télé bi fi ngeen bëgg mu égg fa yalla nako fa yalla yégal merci beaucoup dañ nan amir lek di la jaajeufal papa waye tamit di wax suñu internet lek yeen ñi nga xamné yeen ñuy bayyi xel chaque jour ni lay démé rek ba tabaski bi di jott buñu joggé ci xaar yi dem ci ñi nga xamné ñom ñoy tailleur yi dem ci ñi nga xamné ñom ñoy commerçant yi duñu bayyi kenn di neen len top ruq ak ruq dugg fu nekk xam ku nekk ci condition yi nga nekk waye xamné ku nekk tamit ni ngay dundé di jaajeufal lek sama cameraman bi jëwi saw di len jox rendez-vous suñu yenen numéro.